asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli ñëw di nuyu te di siyaare ñu ko baaxoo defee rek ci ngontum safar bi ñu fas yéene ànd yéen ci bind bi nga xamante ni mooy barsan bi suñ noppee ñu teg ci Nuurul Absaar ci kem lu ko waxtu bi mayee rek mel ni démb ñu ngi waxtaan ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tuxoo ci maam ya ba ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi na ñu bëgg a dugg ci bunt boo xamante ni dafa lay wax ci aadama ak feeñ gi nga xam ne Yonent bi feeñ na ci jëmmi suñu maam aadama sëriñ Musaa Ka mu ne déglul ma wax la fi aslaf yow ci aadama ak yeneen ba ak càllal ak maamam yi yàllaahu diggante aadama ak xaddanaana deesu ko lim yii téere lim nañ ko yaa lëm nañ ko yàllaahu lama araada ilaahul xarsi malikuna izhaara xayril wara fi naasi yàllaahu la bind aadama def ko tën ñeneen fukki fan fa buntu aljana xablal xalqi yàllaahu leeram nga roofa ca maamam aadama waraloon buur yàlla jéggal ko lama taaba yàllaahu fab leer ga ak rooga ak kàttan ga daldi ko sol mu daldi jóg tisli ànd ak sant yàllaahu mu bind maam sunu Hawwa boole leen ca lësal mu sol ko leer ak rasulullahi yàllaahu keroog ba maam Hawa ëmbee si sax leer ga tuxoo ci lépp aadama àndeek Hawa yàllaahu keroog ba si sa juddoo leeru Muhammadu xëy tukkee ci ñoom ñépp àndeek si sa yàllaahu buur yàlla daldi wasal xamsiina min kutubin yónnee ko si sa mu ànd ak leer ga yàllaahu leeram nga sar dox ca gaa yoo xam ni daawuñu mooy ngir leeri taaha rasulullahi yàllaahu min taahirin hasanin li taahirin hasanin fil jaddi yàllaahu yaa taahiral hasan ibni taahiril hasan ibni taahirin la sëriñ Tuubaa waxoon laahu yeneen ya Furqaan di lim seen mbóot yi kulluhumoo ci mbóotu ahmada taaha bir na yàllaahu seral na naaru xalilullahi ibra lëkkul yàllaa ni yaa naaru koonii fay na yàllaahu Namroos torox na la fay taalam ba soppi ko muy bardan ba xànd ak salaaman rëy na yàllaahu Idris yeneen ba moo fab leer ga dellu jagoo Idris yeneen ba moo fab leer ga dellu jagoo buur yàlla yónni ko bil ayaati yàllaahu Idrissa daana wasal fanweeri téere ci wér ci benn bis door a wër moomeel ga yàllaahu ax nooxa doon turwa day dëkkik durus abadan moo tax ñu far naa ko yaa Idrissa yàllaahu ishaqa yunus ismaila kulluhumoo ak seeni kem leer ga lañ taaloo fa yàllaahu yaxuuba lawlaa rasulullahi ma bari at aynaahu min ramadin lil husni yàllaahu gëtam yi muuru na mboota Moustapha lañu sol xamiisu yuusufa delloo gis ba yàllaahu bihi ulinu di daawoodal hadiidu bihi loolee la Seex Bamba wax fi nasmi yàllaahu leeram nga sar wéy ca noohin am fa junni bi hat fay noosatun bint ikliilin ndaje yàllaahu ca mbooti taaha la noohin feeñaloon ca rajab toofaanu wër gaal ga ànd ak réew ma yàllaahu labal bañam ya musal soppeem ya jàlle ñoñam teeral pëkéem ba xalal jóodi yàllaahu nooru jalaali kamaalu taar ba yuusufa xam ca leeri taaha la sël moo ndox ma yàllaahu budul ko nag Mustapha daawooda mënti la rey jaaloota xattaa yanaalal mulka yàllaahu ayuba raggam nga daa dog cir ya yaa ko wéral yow Mustapha may ko ni'mal abdu yàllaahu leeram nga xóot doomi abdullahi moo ko jagoo wa kaana min arabil axaafi yàllaahu wa saalihun doomi kaanookin abo arabin leeram nga moo ko jagoo ak mbóot yi yàllaahu yaa tax suleymaana daa xëy wër ngelaw di dawal ànd ak jinneem yaag njanaawam yey woote yàllaahu xudduwuha misla sahrin wa rawaahu kasa yaa tax
yaa tax mu not ind jël balxiisa yàllaahu xitub suleymaan ba saw tur lañ boyaadee ca kaw yow Moustapha yaa di mbootum tur yàllaahu budul ko nag Moustapha Muusa du am kokanaa maa fi yaminika yaa Muusa ka yàllaahu yaa tax mu xar baxru xal soomin ñu xaw ca di wéy Firawna ñëw lap ca moom mbooloo ma yàllaahu Iisa ibnu Maryama yaa fab rooga yóbbu xaras pexem yahood ya ca Iisa niil na yàllaahu waxatira na dareexal Mustafa karaman dëhëran bi harfin sasiyin min ka yàllaahu wa salli yanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha wa rayhaani yàllaahu déglul ma wax laati seenub lim tamit ci arab minal manawi moo way loola yàllaahu badat sumuusul ida badat sumuusul huda min husni xaamatihi wa asraxal kawnu min anwaarihi llaahu wal kainaatu li wajhil Mustafa xuliqat dunyan wa oxran jamian minhu yallaahu huwa awalul xalqi sirul aalamina bihi kasa jamiul baraya minhu yallaahu lawlaahu ma awjada allahu lwujudu wala qad kaana ma kaana illa minhu yallaahu haasat bihi al anbiya majdan mukarramatan wa naalat rusulu izzan minhu yallaahu hala bihi aadamun asnal ula rutaban wa lil qabuli jana fi dilli yallaahu lahu malaikatu rahmani qad sajadat sujuda isin maha tasriqi yallaahu muslaha fi zahrihi nuuru nabii wa ma bada sujudu ila li nuuri yallaahu idrisa lawla daha lawlaahu martafaat inda almuhayminu aqdaarun lahu llaahu wa yunus alfadli lama bilxabibi daa an jaahu mawla alwara min hawtihi llaahu bihi tawasala nuuhun fastujiba lahu najaa wa man mahahu fi lfulki yallaahu najaa min annaari ibrahima saata is alqaahu namruusuhu fi nnaari yallaahu wa lizabihi fidan min indi xaaliqina jaa al aminu bihi lilfaxri yallaahu yanquba naada bihi min kurbatin nazalat haafaahu mawlaahu minhu dahra yallaahu wa radda yusufa mawlaahu alayhi gada labsaaru aada lahu min baadi yallaahu ayuba min durrihi lamastajaara bihi abraahu rabbul wara min daihi llaahu daawuda min sirrihi laanal adidu lahu wa uteel hukma wa tasrifa yallaahu bihi sulaymana naalal mulka munfaridan insan wa jinnan wa rihan sama yallaahu muusa ala nuuri najaahul karimu bihi kaana alxitaabu lahu fi sirri yallaahu bihi kafalla isa makruman abadan makral yahudi lahu rafhun bihi llaahu lawlaahu ma qadrun sama wa ala wa martaqa ruslu illa minhu yallaahu wal anbiyaau bihi jallat maratibuhum wa ma hawaw majdahum illa bihi llaahu bi jaahihi ya ilahi wajhahu arina wamnun alayna bi isin minhu yallaahu wa hatiran nadariha al Mustafa karaman dëhran bi harfin sasiyin minka yallaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yallaahu déglul ma won la fa leeru Mustafa ga solo ci haasimin min bani adnaan yallaahu garab ya dañ daa wax ak haasim njanaaw ya di wax jaaxal yaag doj yanaa yallaahu yallaahu ba leer ga siiwee ba buuru furs digg ko bis ak kaysaraak xabasaak waa ruuma yallaahu yónnee ko hadiya ak leetar te naa ko danoo bëggoon nga denc ci ñun sun askan bëggoon nga denc ci sun askan wi yallaahu mu tàggu baay ba keroog Abdul Munaafi mu won mu dénk ko dénk bis bam faatu yallaahu mu tàggu baay ba keroog Abdul Munaafi ma won mu dénk ko dénk bis bam faatu yallaahu bul denc bintu haduwillaahi foo mën a jëm dencal ma bintu habibillaahi yallaahu keroog la haasim rañaan dem màkka murtahilan xarmal fa haj xumra ñaan fay saxna yallaahu mu tëdd guddi géwén buur yàlla naa ko jëlal salma te mooy bintu amrin foofa yallaahu salma mutahiratul asyaali tahiratun
min tahirin xasalil axlaaqi yallaahu salma saqiyatu xawmin zaatu makrumatin makxuulatal ayni saatal husni yallaahu salma kasiratu maalin ummuha wa abo haa xaaluha min bani najaara yallaahu haasim keroog bég na mbig moo xam ni ëpp na xel ba ñëw xibaar ko ñoñam bil xaq yallaahu keroog la jóg doomi bàyyi mi yëpp jóg ñu ne mes mu tàllibay mag ja yor seen mbir ye yallaahu mu tàllibay mag ja moo wax gaaya yëpp ni leen ku yàlla jiital bu leen ko jiitu yallaahu ñu daldi ko jox yére xadnaana yëpp mu sol seen maam yo woon dañ ko daa doonante yallaahu daraahi maam sunu ibrahima lay njëkk a sol daldi si saag xitub noohin ba yallaahu ndomba kilaabin teraxlaayu lu ay la ca teg mantab xusay mbaxanam ilyaasa yallaahu ñu boole ko xawsu ismaahila ak parisol bañ donne woon ca nisaar ak maxdu yallaahu jébbal ko caabi kaxaab ak makka foofa mu yor si xaayatul xaaji mooy xalifa yallaahu bokkam yi jiital ko ànd ak moom bàgg ca kër salmaate boo mag ca réewum saami yallaahu ñu dem nuyoog baay ba ak mbokkam ya daldi labat ñang naa ko ñii lay ahlu baytullahi yallaahu ba noon a jaar daldi sampub xayma daldi dalal ca digg marché ba ñuy waaraate yallaahu waare ma ñëw di nuyoog haasim nuyoo bu rafet naa marhaban saahibal anwaari yallaahu salmaa ñu waajal ko gàngooram ga dar ko mu jóg yaa husnaha hajaban yallaahu baayam ba sampal ko ab xayma wurus bu rafet ci dingirib kër ga ngir mbooloo ma yallaahu ñu daldi woo gan ña woo salma ñu daldi nuyoo gàngoor ga sar xolle lil anwaari yallaahu keroog ba salma gisee haasim la rët ni trim ngir leer ga ak taaru ga ak waajtaay wa yallaahu ñu daldi déey daldi may haasim mu daldi ko jël seytaane mer na keroog ngir may ga yallaahu seytaane ñëw na keroog soppeeku nit ku taxaw tey giiñ danaa bintu hamrin niil na yallaahu banoo na jaar niñ bareeg njàmbaar baree ko alal salmaan di génni sëyaan ndaw njome yallaahu iblis keroog jóg na haasim rok ko bàjj ba daw ngir leer ga génn keroog mbooloo ma yallaahu haasim defal na ko ngan goo xam ni bët musu koo gis nëpp déggul ko fil urbaani yallaahu téeméeri naaga la rey téeméeri junne la fab jox bàyyi salma mu jox mbokkam yallaahu